ay Sénégal ni ngeen doyee waar fexe ngeen ba nar maa wax loo yi fi xurum xaqar gi xaw ma wallaay agi baa ngi leen nuyu Karim naa def xurum xaq naka yi tey bàyyi am ci jàmm naka njabooti ba kenn woppul ma yow Karim am nga 2 minutes sa taamam am nga wallaay agi baa ci bokk Karim man de damaa jàpp ne nekkul ne man mii maa la war a recadrer wala patriote yi ñoo la war a recadrer wala Ousmane Sonko wala quoi qui que ce soit la seule personne bi la war a recadrer toogaat la woo la waxtaan ak yow xoolaat sa conduite mooy Cheikh Oumar Diagne ndax communication bi nga indi da nga ko cee taqal indirectement lu bëree bëri ay yoon te da ngay wax naan lii man ak Cheikh Oumar Diagne ñoo koy woote mais bañ nag nga def erreur bañ a xam li Cheikh Oumar Diagne di woote mën naa am nag wallaay achi mën naa am jox na la un tout petit peu aperçu ci lan mooy république islamique bi muy woote waaye bu ma dégg sa communication mooy comprendre Karim man nag damay ànd ak yow ci invité tous les jeunes patriotes waa Pastef ñëpp que ñu xeex pour la libération de ces détenus yi des ñoom Ousmane Sarr ak ñeneen waaye ba tey di tax may teey ci loolu mooy ki nga xam ne moo gënoon sañ ci président yi ëppoon sañ-sañ ëppoon doole loolu doon def lu ko neex ba muy woote loi d'amnistie dane woon damay ñaan ministre de la justice bu ñu xasee def promulguer loi loi ba pare na gaaw def liggéeyam accélérer les choses c'est-à-dire boo woowee Diomaye ci lii ngay wax rek nan libérer les détenus politiques yi reste daa mel ne da ngay juum ndax Diomaye ci boppam mi ngi doog a tabb ministre de la justice te ministre de la justice boobu jëlagut fonction ndax defagul sax passation de service Karim donc comme ki gënoon sañ ci président yi sax sañun war a ci xëy suba rek ne génn leen ma diw da koo tegoon ci ay loi teg ko ci ay nit yi ay fonction occupé ay fonction war a génnee ñooña nan bàyyi Diomaye tamit mu teg gouvernement teg ay ministre de la justice moom ak yëpp ba tax ñu war a mën a appliquer les lois de justice yi nga xam ne si nii nekkoon nañ à stand-by te élection yi taxoon mu waraloon ko beneen bi ci des mooy Karim man nag daanaka du ma comprendre li nga wax parce que li nga wax daa gaaw sa wax dafa bar trop dafa bar vitesse x2 laay seetaane YouTube chaque jour pour mën a am toutes les informations yu am ci Sénégal mais yow ma lay seetaan dama koy def damay décélérer pour mën a dégg li ngay wax bracelet yii nag ngay tekkiloo patriote yi naan du ñuy patriote damay ragal nga juum ndax bracelet yi liñ lijjanti ci réew mi dafa bëri daanaka mën naa am xamoo lu muy jar ndax jëndoo ci mën naa am tamit xamoo ñaat nit ñoo ci takk ak ñaat nit la ak ñaat à hauteur de combien la financé lii di campagne bi ak à hauteur de combien la faj ay nit yu blessé yow la jëlal ay avocat nit yu nekkoon ci biir kaso yi moo tax ma yaakaar ni xamoo bu baax xamoo dara ci li ngay wax ci wàllum bracelet yi boo ko xamoo di nga ci delluwaat ginnaaw bu baax a baax beneen bi ci des nga naan ñii nga naan ay taalibe Sonko lañ dama lay dellu si waat rek ci lu gën a ñàkk fayda muy Cristiano Ronaldo ak Messi wala leer na Sénégal boo ko divisé par 3 2/3 yi dañ leen a bëgg ba bu ñu leen gisoon tey attan nañoo xam Wally Seck day daaneel ay nit ci ay scène ñuy xam Sidi Diop ñu mbër yi yàgg ngaa sakk koppati Modou Lo wala nga jënd photo Eumeu Sène taf sa nekk donc am na loo xam ne si ni suñu borom moo koy def ci nit lam def ci Ousmane Sonko ba nit ñëpp bëgg ko comme ko defoon ci yow it nga sonn lool te Ousmane Sonko defarluwul bracelet takkulawul chaîne imprimé wulul t-shirt laajul kenn waxul kenn ñëwul fekk si mobilisé wul kenn suñu borom a def ci moom li mu def ci moom mu woote njub woote yoonu liggéey Sénégal woote wane yërmande ci askan bi fekk si ko ci loolu. donc Karim damay ragal ne di nga duggaat ci nekk jàkkaarloon ak seetu yedd sa bopp
ndax lii nga xam ne moom ngay woote ne moom ngay xeex avec une manière boo xam ne kenn xamul ci lan nga sukkandiku damay ragal nga wéet ci lool parce que fii ne nii moom dangaa yaakaar dangaa xamul li xew boo nekkee ci une foule il faut suivre le mouvance bi donte man gëm naa li ngay def opposé wu et tout ça pour serrer le point ne pas se laisser faire mais il faut suivre xam ne ñun ñi ngi dem de fi ñu jëm mooy ci liggéey détails yi ngay indi yëpp vraiment dañ koy tege de côté dem ci liggéey kese la ñu woote le reste nag ku ci nekk am nga droit dugg sa néeg julli nu mu la neexee woor nu mu la neexee nangam sàkk azaka nu mu la neexee mais quand il s'agit de travailler pour le pays on va juste travailler et focus tamit ci travail boobu noonu da ci woo ñëpp acteurs yëpp que ça soit diine culture branche yëpp bàyyiwuñ benn branche ñëpp ay àndandoo liggéey ci réew mi quand il s'agit nag de diine ñun ñëpp ku ne xam na noo koy defee sa biir néeg ku ne xam na ni ngay toogee sa kaw si jaada Karim dangaa mujj xoromu nag de yow ay Karim ragal nga sànk de nii